jërë ngeen jëf mbokk yi internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara tey nag ñu ngi toog ak waa Xale Tey SG vidéo nekk xale yu am jom xale yu am talent nekk fii ci Darou Mouhty di def lu neex lu am solo di soulager nit ñi te li ñuy def dafa am solo ndax fekk nit koo xamante ne bii dafa tëju dafa mer wala xolam neexul nga bégloo ko bala nekkoon ci moom deñ lu am solo la te Xale yi Tey SG vidéo loolu lañ def yow mi nga xam ne bëgg nga xam ñan ñooy Xale yi Tey SG vidéo dama lay wax nga dem YouTube boo tàppee Xale yi Tey SG vidéo da nga ci fekk vidéo bu nekk vidéo dooma bàyyi man ca vidéo yeneen ak yeneen yoo xamante ne bi ñu ngi ko suyee ci ak banditisme vidéo boo xamante ne ñu ngi ko suyee ci loo xamante ne lu yeete la ëllëg lépp Xale yi Tey SG vidéo def nañ ko ci internet bi ñu ngi toog ak nag ñenn ci ñi nga xamee ne ñoo bokk ci Xale yi Tey SG vidéo Cheikhouna bokk ci imam yi imam la bokk ak Ahmed Guissé moom tamit imam la ci kii bi Baye Sall moom dafa mel ni yow loo doon ci kuréel bi. man de membre simple laa membre simple moom ci la bokk mais nag membre simple la ci waaye li am solo mooy bu ñu waxee ne Xale yi Tey SG vidéo kuréel bu mu mënti doon da ngay soxla ñoo xamante ne bii nii dañ ciy bokk waaye nag ñooñu bu ñu bokkee mën na noo bañ a suyee waaye dañuy ànd ak yéen di leen encadré di leen di bunt finance yi jotee maanaam wàllum joxe xaalis ñoom ñooy joxe xaalis ñooy def lépp Salihu ci la bokk ñu ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi lay fay sëñ Abdourahmane. Xale yi Tey SG vidéo nan la demee kuréel bi. Xale yi Tey SG vidéo moom daanaka moom lu méngoog jamono ji rek ci la ñuy liggéey dañu xool ñu jamono ji liwee rek ñu ciy liggéey di jouer maanaam luy yeete parfois ñu def ay sketch yoo xam ne maanaam day bégloo nit ñi quoi. ngeen suyee ko ni mel noonu. bëri na trop am na yoo xam ne boo demee ku dem suñu page YouTube daal dina ko fekk. Xale yi Tey SG vidéo ku ko tàpp incha allah boo demee dañ fa fekk lépp lu ñu joué rek maa nga fa ñu posté. mu mel ni boo duggee kon comme ni mu ko waxee Xale yi Tey SG vidéo kon nag seen bi nga xamante ne bii ci lay daw mooy Yaatal Vision lépp benn la Xale yi Tey SG vidéo ndax yéen a ngi waaj yeneeni vidéo yoo xamante ne bii yu am solo la voilà. waaw ñu ngi koy waaj bu baax a baax yu bëri sax xam naa dañoo xaw a tënku rek mais incha allahu rabbi ñu ngi ñëwaat. ak yeneen mu mel ni Xale yi Tey SG vidéo ay élèves ñoo ci ëpp yéen ñëpp ay élèves ngeen da ngeen di jàng nan ngeen di boolee njàng mi ak vidéo yi. waaw njàng mi ak lii moom xanaa li ci ëpp par dimanche lay doon dañuy toog par dimanche daal lay réunir ci la ñuy def lépp. kan moo leen di xalaatal. kenn ku ne day indi sa xalaat. ñu weccante ay xalaat ñu xool yu baax ñu tànn yu baax ñu def. Cheikhouna ñu ngi lay nuyu. waaw di la fay Abdourahmane Ndiaye. Xale yi Tey SG vidéo kuréel bu nekk day baax am ay mag. te yow yaay imam bi ci imam yi nga bokk. ndax am ngeen ay mag ñoo xamante ni bii ñoo nekk seen ginnaaw. waaw bu dee groupe Xale Tey moom bu dee ay mag yaakaar naa bëriwu ci ñun ñi rek ñoo ko daan jiyee comme Baye Sall moom noonu Ahmed mii ak man ñi si des nag dañ fay teewul. mais ay mag amuñu ko fan yee jàll lañ doon xoolaat beneen kii rek bëgg defaraat groupe bi daal mais benn mag bu ñu doon wax. Demba daal moo ci doon waaj dugg mais boobu la nga xam ne groupe dafa mel lu taxaw. Demba xanaa kon da leen a jigoon. man kay xaw ma jigéen ñi xaw ma jigéen ñi. ndax am na ay jigéen. ay jigéen noonu tarkal macha allah. xam nga dañuy seetlu kuréel yu bëree bëri bu amee ay jigéen daanaka góor ñi dañ ciy bëri ndax loolu yéen seetlu ngeen ko seen kuréel bi. ñun de yaakaar naa ne jigéen ñi ñooy gën a bëgg dugg ci góor ñi de waaw jigéen ñi daal waaw yaakaar naa ne xam ñun moom maanaam dañoo booy am ñoo xam dañoo di say way mais ñun moom maanaam li ñuy def dañ ko mën daal théâtre beeg li ñuy def daal dañ ko mën moo xam ak rôle bu mën doon théâtre bu mën doon loo ñu wax rek ñu mën nañ ko jouer lu la wax mën ngeen ko jouer ndax yéen da ngeen fi mu toll ni waajal ngeen vidéo boo xamante ne bii ci gaal gi parce que gis nañ ne jamono jii nii gaal gi moo xew ndax waajal ngeen vidéo yi gaal gi wala waajalu leen ko. waaw vidéo gaal gi waaw boobu dañu ciy xalaat moom. yéen a ngi ciy xalaat. nan ngeen ko xalaatee wala mënut a. li ñu xalaat daal moom bëgg nañ daal moom. bis li ñu xalaat bu jàppandee rek moom bu kiiwee ba dugg ci YouTube bi moom tarkal macha allah ñëpp danañ bég. ñëpp bég waaw. te dana doon vidéo boo xam ne day yeete. ba nga xam ne indiwaat xel nit ñu mën a toog ba ñu dem ci gaal gi ndax tarkal moom daa mel ni yàlla ngi fépp. yàlla ngi fépp ñu ngi lay sant Mohamed ñu ngi lay nuyu. waaw am jàmm ba. yow rôle imam ngay kii ngay suyee ci yëf yi waaye léeg-léeg ngeen suyee fii rôle banditisme lan moo waral ngeen di suyee rôle banditisme lan la. comme ça bu la joxee benn rôle rek il faut nga suyee ko waaw moo tax. léegi bu leen ko dee suyee ak bu leen génnaatee ci seen nawle ñu naan waaw Ahmed Guissé moo rayoon doomi jàmbur ji fekk ne demewul noonu.
waaw fekk saa bu ñu doxee mbedd sax dañ naan kii ab vidéo bu ma gisoon ma rey benn nit te fekk na demul noonu. léegi loolu yéen nu ngeen koy dundee. dara dundee ko dara de. xale tey essai vidéo boo dee seetaan vidéo ban vidéo moo la gën a marqué ci vidéo yi nga xam ne def ngeen ko. ban vidéo yëpp laal vidéo yëpp. vidéo yëpp marqué mais xam lépp lu mu la marqué yëpp neex la am na ci boo xamante ne bii moo la gën a neex ci vidéo yi ngeen def. vidéo yi ñu def maag Cheikh naa bi ñu nekkee bandi fii. bi ngeen nekkee bandi. waaw boobu moo la gën a neex ci vidéo yi ngeen def. tubaarkàlla Cheikh na yow nag ban vidéo moo la gën a marqué ci vidéo yi nga xam ne def ngeen ko. man vidéo yi nga xam ne def nañ ko bi ma ci gën a marqué mooy vidéo koor gi imam biñ fekkee seen mag tam ci baaj mi naan maanaam dóor ma ko dóor foofu ak daanu mi daanu. ak bi ngeen di julli nag. waaw ak bi ñuy julli maanaam ñaar yooyu daal ñoo ma ci gën a marqué gën maa def comédien. Baye Sall gis nañ seen vidéo léeg-léeg ngeen dugal ci ay julli dugal ci ay ci yow ban vidéo moo la gën a marqué ci vidéo yi nga xamee ne def ngeen ko. waaw bi ma gën a marqué de xanaa bi ñu sacrifié la. sacrifié. waaw lu mu doon Cheikh Moudou Bal lu mu doon sacrifié. boobu de Cheikh Mbacke Thiam moo ñu doon jox benn rôle quoi. pour ñu sacrifier ko kenn par ñu jaawale ko rey doomam. rey doomi Cheikh Mbacke Thiam loolu yéeme na di. yéem na trop sax. léegi bis boobu nu woon ko dundee yéen. nu ñu ko dundee maanaam moom boo doxasee doon daanaka boo doonee bandi moom. loo mën di def it du la lii noonu rek la. Xalil mel lu mu doon ci kuréel bi moom Xalil. Xalil bi de moom parfois moo ñu caméra. mooy caméra kon mu nekkoon noonu ñun toogoon ak sunuy rakk xale tey essai vidéo nekk xale yu am jom xale yoo xamante ne bi ñun war a jàppale lan ki nga xamante ne bi nag mooy seen njiit wala ki nga xamante ne bi mooy acteur bi Cheikh Mbacke Thiam bokk xëy na mooy monté mooy def yëfi waroon nag fee fekk mais nag nii la ko yàlla dogal fekk ko fi ñu àndoon ak sunu cameraman bu ñaawut bi Mouhamed Siley wuyoo ci micro bi Abdourahmane Ndiaye ngeen àndoon